Wondelu TV. Abonnez sur la chaîne Wondelu TV. Wondelu TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. seexaluma dara ba ma gëjee soirée 2003 ba léegi c'est la première fois may doog a ñax damay am xew sax sama mbokk wala samay doom wala keneen mais du ma mës a yëngu mais kii sama fier la depuis ndongo la jógee fi ba léegi amuñu ko ñu bégal ñu ne kii Pikine la jógee mais nag na góorgóorlu rek yàlla waxul kenn dara tey la war a gën a xam ne lépp yoonam la ci kaw mu gëm ko aussi xool fi muy teg tànkam góorgóorlu waaw parce que fii ku nekk loo yor yaa ko dugal sa poos koo ci yéenewul doo ko lekk. dëgg la mais tey boo defee nii suba naka nga nar a def ci bis bi nga xam ne. peut-être dañ dëpp kii. peut-être suba mën naa ñëw parce que dama yor ay jabar dama yor soxna astafurlah yor ay njaboot par exemple bu ma neexee ma ne maa ngi ñeenti soxna j'ai 3 filles te comme li ñu wax rek am na loo xam ne ñoo ko moomal boppam bu guddi jotee yaa ngi guddee ñu lay comprendre bu bër setee ba dara desul loo moomal sa bopp nga partagé kook ak ñoom mais Sidi na góorgóorlu rek peut-être du fii mais démb la woon bi mu doonul dara xam naa ko bu yàgg peut-être nag looy gën a dem xel di fat ndax dañ ne boo amee boo tollee benn moment di nga bëri xarit yu bees bëri ñëpp mais gis naa ne ñi mu àndal groupe bi yëpp kenn jéenewu ko si lu dul jàmm ndax fu mu demee ñu dem fu mu toogee tamit ñu toog parce que si moom lañ topp yal na yàlla def jàmm si groupe bi dàqal leen seytaane te bañ a déglu kenn ni ku ne fi ngay yóotu na doon dëgg rek te yàlla tax ndax dañ ne solidarité fu mu am yàlla daa ko seppi xol yëpp xam ne fii benn la kon xaar ma def fii teranga jërëjëf kontaan naa nag bii mooy kii sax booy wëndeelu ak Dakar Live TV Dakar Live TV maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ku réer ngeen feeñal ko mais aatu mi ñu doon wax feeñ na nag mais du aatu bi nga xam ne moo réeroon waaw yàlla def jàmm man maa ngi jógee ri tol bi fi laay liggéey sama bureau fi la ne mais maa ngi dëkk si de Konachep Camp Pénal loolu du tey dafa yàgg lool lu yàgg la boobu ku ne ko woon sax di nga doon lii du ko mës a gëm ndax li ñuy wax Pikine boo fa dëkkee ñëpp benn lañ même bu ñu xamante koo romb ne ko jaajëf non moom laa koy wax ba muy génnee xaay bi di ma ko jox ma ne ko soxlawuma loolu yow laa soxla ngay nekk foo xam ne day gën a kawe pour Pikine di am li mu gën a bëgg mais xaalis boobu soxlawuma ko dëgg la nag ñàkk dafa neex ndax bu nit yëkkatee ba jox la mais dama ne ko teel sa xaay bi soxlawuma ko mais yow laa soxla fu mu mën a jëm ci kanam te yàlla tax loolu doyal na boobu ma koy waaw ça dépend rek mais li may wax chaque jour rek man du ma xëccoo du ma def kii ce soir mais nay def rek ñëpp di bëgg loolu neex na ba soxlawu ma ci dara ndax bi muy génnee xaalis di ma jox yaa ngi toog mais soxlawu ma xaalis la ca biir xol ba rek laa soxla maa ko raw fuuf ndax du tey comme ni ñuy wax rek réeroo day am ndax koo toog benn at ay ati at gisoo ko soo ko gisee mënoo ko ràññee fekk ne wala maay kii déggoo ma la wax damay wax ne sutura rek yàlla na yàlla def jàmm mais li du sama habitude sax mais juste comme li ñuy wax li nga bokk ak lu ñu la boole du benn fii bu ma fi kàjji woon lépp wala machine ma daaneel baafuli defe naa du am problème dañ koy yëkkati waat defar ba mu baax ah moom laa lay wax mais comme ni ñu wax rek mbir mi doone man la wala nii laa mel mais loolu man ak moom la yàlla xam na même bu fekkee xamante wuñ sax xol di dëgg rek yàlla xam na ne moo ñu sax daf na lakkum dinakum mais kenn ku ne ni nga téye sa bopp téye ko sa morom te yàlla tax loo yéene sa bopp xamal ne boo ko joxee sa morom kenn du sonn noonu la demee mais maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér mu góorgóorlu te xam ne li si ginnaawam weesu na li si kanam moo jar a xool parce que li ñuy wax ku bañ tolof-tolof yàlla du la wàccee si àdduna mais boo dundee tolof-tolof suba day jotaat nga xamaat fi ngay taxawee li ko métti nag xam nga man li ma métti
li ma métti tey jii nii su bëggoon ay permis bien vrai que liggéeyu mu service 2000 mais maa ngi nekk si côté douane waroon na mën a mais comme ni ñuy wax rek balaa ngaa xam xawari xaw laa gaañ mais booy la lii am na ñu mu neex am na ñu mu naqari si ñu ko jege mais foofu moom alhamdulilah heure la dama ko koy nangul ndax tey boo doon xool 90 personnes yoo xam ne nii lépp am nañ fu leen teg Sénégalais yëpp xam nañ booy xool moom rek moo ci feeñ mais bëri na ñu si xam na ni tey noonu la demee mais li ñuy wax rek nécessité dafa am solo kenn ku ne li nga manqué demal nga récupérer ko ngir bu ëllëgee boo gisul ku la jàppale wala ku la mënut a yóbbu fi nga jëm nga mën a taal li nga yor pour dem ak moom fi nga jëm nga àgg si jàmm yàlla def jàmm. maa leen gën a bëgg comme li ma wax nii rek c'est la première fois bi grand théâtre doonee grand théâtre ba léegi ma doog fi teg sama tànk tey jii mën naa ko waat sama akulaay taalaay fii ma taxaw nii c'est la première fois amul benn artiste bu fi dóor ma mës fi teg sama tànk ku du Sidy sama bureau ngi nii soriwu ma non li may wax rek booy la li ma ko magee bëri na buñ doon topp samay at ak atam magee naa ko loo xam ne mënul toog te du ko lekk te du ko naan mais li may wax yàlla mooy def nit ki nga gis ko bëgg ko te rawatina mu doon loo xam ne diggante démb la woon parce que ñun li ñuy wax rek benn doomu aadama rek ñoo fiy toog duñ mës a bàyyi seen bopp muy ñan Pikine